xanaa yow wóoroo tey. damay xëdd moo daa kay. xëdd heure bii. après moo wóor. après. yow da maa jaaxal. tuuti rek laa lay defal. dugal na man may xëdd. ba tey. nga lekk yëpp ba mu jeex tàkk. doy na. nga jeexal ko nag dégg nga. waaw. ñu dem ci saal bi nga lekk foofu. wàcc. bi déw de loo ko jàppoon rek na nga ko doole am nga soxna su baax su yaru su yaatu mën a togg lu neex nag te nangu koo joxe. macha allah jàpp bu baax a baax. incha allah. waaw moom tantam ji moom it yaru na de tey nag baax na trop. tan dafa baax de. loolu muy nuru de. yii nit ku baax nga ko wax dëgg fa yàlla sama xarit la sama conseiller la. problème bi ma mënti am moom laay woo waxtaan ak moom te damay am solution par la force. moom kay moom wax dëgg fa yàlla moom macha allah. kon moom xam naa ni kon jëkkëram du mu ñàkk conseil jëkkëram ñàkkul conseiller bu baax. non mais nag moom instant bii nii amul jëkkër de. amul jëkkër. non amul jëkkër. kii nag war na am jëkkër ah. kii dafa baax. xam naa dara de. tànn ko xam. di nga am jabar ju baax de. macha allah. di nga am jabar ju baax sax. man de xam naa ni sax duma fi toog mais sinon kon moom damay toog Sénégal lu bëri waaye nag sama billet bi léegi mu jeex dama war a dellu. déjà. xam nga rek dañu programmé woon ne bu ñu korité ba ci ginnaaw ëllëg rek ñu ñibbi ay 10 jours yooyu rek lañ fi def lañ jàpp. mais attention da nga ñëw Sénégal def programme def fi 10 jours bu ñëw vacance da nga programme def fi 2 mois wala 3 mois. xam nga rek xamoon situation bi nu mu demee te gis naa fi presque 30 ans. ah si waaw loolu la mais fi mu nekk nii sax man dootuma gëj Sénégal. ah mooy yoon de. surtout bidéew. bidéew moom du ma ko off lu yàgg. Tulaar. Miss. ah oui ana Tulaar. Tulaay maa ngi leen di marché. nga di ko ban foo ko teg ak foo ko ri so non Miss te avise non noo te avise da ngay avise de Miss pourquoi yónni nag man nga dëkk di yónni Tulaay mais man anama man Miss man maa jëloon Tulaay sama jànk la du sa jànk. nga ne c'est moi qui abuse au contraire c'est toi qui abuse pas mal. Pourquoi tu me parles comme ton enfant et du ma sa doom de. sama doom la quand tu me parles doucement da nga fàtte man la Miss Thiam. wala li ma wàccee garde bi moo tax nga bëgg a dugg ci man. mais Miss ajal garde bi man la Miss Thiam da nga wàccee garde bi mooy. wax ji ajiwul woon. moom moo yëgal ma yëgal. déglu ma. vraiment kër gan kii amul lu ma desee lu dul mu dóor ma ak maa ngi ni vas-y. doore ma ginnaaw. Miss Thiam doore ma ginnaaw. wallaahi laalu ma ko. je l'ai même pas touché. dégg naa menteur c'est toi qui mens. dégg naa jot ko téye. yéen laay wax. yow i jot. dégg naa lépp. vas-y doon. maa ngi ci escalier yi di leen dégg. waaw mën nga dégg mais gisoo. xam nga wax ji fu mu commencé dégg nga mais gisoo. fan ngeen ko commencé. foo ko nii. foo ko nii waaw kay xam nga fan la wax ji jeexee. xam nga wax yanu sees nan ma koo ñuus. yanu na sees bi da nga maa séen may ñëw. ci nga bël de noonu. non da ngaa dégg mais gisoo. da ngaa bël de. mais man dafa yéegaloon avant ngaa ñëw. man nga ñëw ma dama la balaa xam. man loolu rek. waaw dama laa xam. sëy nañu ay at. man loo def xam naa. bi nga ma séenee. ci nga bël de noonu. yéegal wax waaye yéegutoon. côté yooyu la côté yooyu la côté yooyu la côté bël de rek. côté bël de dafa dox ci maa ngi nam rek di bël de wuyu ma. côté yooyu la. Miss loo doon def. yaaye. demal ci sa waay. tu peux disposer. déedéet dama bëgg nga wax ak moom. histoire bi jeex na femme bi jeex na. dafa histoire bi amatul dara déedéet. ok. Miss demal sa waay. demal sa waay.
wax ji jeex na. jeex na waaw bu la neexee mën ngaa dox sa soxla waaw seetal lu la neex ci kër gi nga def waaw noonu la. kii ma xam ne. kii dama koo xam ak ceytaane dong nga ne ci moom waaye man maa mën ak moom miis yow demal rek. waaw tey la yaa ngi toog. Fall na nga def. ça va alhamdulilah. ça va. naka suuf. ana madame. madame day ma nga tëddi nelaw kii daal xam naa ne bu moytul vidéo dana dee fii. di kay. damay ragal du ñibbi ci ay mbokkam du dellu ko dafay tëdd guddi gi. géex ak binneeg di onku macha allah kii bu moytul vidéo dana dee. vidéo dana ko rey rek dafa bëgg togg nag dafa bëgg togg yi. loolu la. war na moytu boppam de. mais naka koor gi mais daa mel ne koor gi jàpp la ah koor gi kay jàpp na ma bi ñu umee ba léegi maa ngi woor. mais man fan yi ma fi def nii chaque jour je te vois plus belle plus rayonnante macha allah. ah c'est que weeru koor gis nga soo wooree normalement da ngay gën a leer. loolu rek la macha allah. waaw mais yow suñ dogo ba pare ñu génn rek doxantu ji un peu prendre un peu d'air changer les idées waxtaan naa leen. Kour Dakar daal neex na macha allah. J'entends du bruit à la cuisine. Il y a une odeur là que tu peux pas comprendre là. ça sent bon. Ah, Bidéo, non, Bidéo a une maîtrise. Elle a la cuisine, elle a la maîtrise de la cuisine. Cette petite là, non, quand elle touche la louche, tata, c'est la magie. C'est la magie. Non, Bidéo, tu maîtrises. Laisse-moi quand même te féliciter. Tu maîtrises, ma fille. Fais doucement. Je vous envie. Vraiment. Mais, Maguette, il faut qu'on rentre. C'est vrai qu'on est venu ici là pour 2 semaines, rien que le temps du Ramadan. Pardon, mais moi je ne vais pas rentrer. En 2 semaines, qu'est-ce que je peux apprendre? Non, c'est pas suffisant ça. Regarde, sans l'odeur, avec tout ce que Bidéo fait là, il faut lui dire que si on peut rester 2 mois. Tu veux rester 2 mois ici? Mais oui, toi aussi. Non, il faut qu'on reste 2 semaines. Parce qu'en 2 semaines, j'aurai un peu les techniques et tout ça là. Tu vois, non? Tu veux tout prendre? Ah, ça. Sacré Adèle. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Miss kon yaa ngi pourtant dem naa bay dugg sa appartement ma ne xaaral ma xool la ci saal Miss yow doo yëkkati sa tànk ma toog fii ñu waxtaan. Miss Diagne ku ma topp ci toor ngay dëkk parce que man du ma jàpp man je suis joli cœur du ma jàpp mën naa nag am naa xadar dama am xadar moom
ba pare man xoolal naa la expliquer dara ñun ay nitu rab lañ ñun suñu famille ay nitu rab lañ Jëmu Mbay mooy sama maam famille néegu géej laa bokk Jëmu Mbay da daan nëpp ci mbedd bu mag bi di faj ay dof ak di faj ñi amee rab donc xam nga faaw sa di laal ci la ca maam sa da koy jël man laal naa ci rab yi des fois duma la ko nëbb de damay aju damay yéeg ba mu neex ma dama waaj génn naa ci li ma doon def sànq yëpp te des fois nag nekk ak nit mu njool nii loola la sa wujju nga posé peese lépp la ñuy seet nit looy dugg sa war nga ko seet mu dama la doon nattaale natt sa doole mais téye lourd de téye lourd comme camion lourd baal ma àq kon natt nga bu baax ba nga xam ne dama dis gan daal dama dis gan bu baax a baax moo tax nga ñëw di ma baaloo doo ay foo de gone lay dëkk mais maga lay daal faa man duma sa noon duma sa noon de danga maa war a jàppee ni sa bopp danga war a jàppee ni sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay dama ñëw sëy ci kër gi jàppee la comme mag nga war a ma def ni rakk nag ñu bokk lu ñu bëgg man ak yow Fama lan moo gën a neex jàmm bi ñu amoon sama diggante ak yow nit ñi naw ñu nga ñëw tey di ko yàq ndax lan ndax tullaay loolu di tullaay moo tax nga may yëkkati may di ma wax ay bal yow affaire tullaay ak loolu lépp loolu prétexte la woon rek mais Miss nag mag yow suñ diggante sëb la ko bënn nga ci biir tey laa lay wax li ko bënn comme jàkkaarloo nan ba pare bàyyi ma wax la honnêtement mooy Miss man quand je kontaan quand je mer li may wax ni mooy sama vrai visage je te donne mon vrai de naturel mooy Miss man musuma la bëgg bëgguma la Miss bëgguma la xamal tax bëgguma la du yow personne bi mais wujju laa bëggul bëgguma wujju bu ma wujju bëgg bëgguma wujju déggal air bi gën boo koy wax sa ñaari tuñi sa duñ laal te neel wujju léegi nan laa lay bëggee ngay fanaanu sama jëkkër benn lal tëdd ba seen mu yeewu nga yeew Miss li may dund ak moom nga koy dund ak moom bëgguma la nag fii ñu ngi fiy gis ñuy masla ak seen wujj yëpp naan dañ leen a bëgguñu seen wujju dañuy ñàkk a naturel di jubóog seen wujj di lett seen wujj di sangoog seen wujj kuy sërëm sa wujj du set Miss bëgguma la d'accord li nga wax ne nag duma metti benn yoon noo ko jëlee yaa xam ça me fait absolument rien du tout waaw yaa xam bëgguloo ma non tu m'aimes pas non c'est très normal Fama man neexuma bëgg nag neexoo bëgg déedéet mënuma la bëgg ni ma mel nii macha allah waaw Fama neexuma bëgg neexoo bëgg non moo tax dama lay comprendre bari nga ci ay morom neneen sa bëgguma la wujju laa bëggul waaye déglu ma surtout maa ni nga mel yow bëgguloo ma bëgguma la man tamit bëgguma la je te déteste je te hais I hate you Fama koy saaga yow I hate you yow it ma hate la yu muy voilà ak jaw gis nga boo mënee kër gi ak saal beeg lépp danga koy warax ba won naa la man it je te déteste dama la bañ bëgguma la Miss Thiam dama la bañ bu dee loolu tax nga may saaga ay hate you yow tamit ay hate you dama la yàgg a bañ man yow naa ko wax mu jeex léegi gis nga maa ngi féex bëgguma la bu yàlla la génnaloo kër gi nag yàlla tax nga jël say ba nga xam ne ki nga dëkkal nii di wujjeeg moom bëggu la ay yow oh alhamdulilah je suis soulagée bañ naa nit jàkkaarloog moom honnête wax ko bëgguma ko c'est vrai vas-y c'est vrai bëgguma la alhamdulilah jërëjëf yàlla. Bijou dafa tudd Sénégal. mais da war a toog 2 mois nga def. Mass Sénégal neex na trop su ma sëyoon sax ma fi jógee mais xam nga rek affaire yi mu war a lijjanti dafa bëri. même fii sax xam naa maa ngi hésité pour bàyyi soxna si mu jiitu ma parce que xam nga héritage mère bi samay papier bu bloqué woon. te il faut me régulariser pour doog a dem. je voulais juste en parler comme on avait prévu de rentrer sur le lendemain de la Korité. Moi, j'ai quelques papiers à régler pour régulariser l'héritage de maman, parce que ce sont mes papiers qui manquaient. Maintenant, tu vas me devancer, comme ça, pour tenir compagnie aux enfants. Après, je vais te rejoindre au Gabon, dans 15 jours. Toi, je te comprends pas. Attends, depuis quand toi, tu te soucies des enfants? Hein, Tata? Vraiment, la teranga. Tata, ici, là, depuis qu'on est arrivé là, j'ai découvert la prière, le jeûne. Et maintenant, c'est les enfants. Ah, la teranga sénégalaise. Ça change les gens d'elle. Je ne savais pas que les gens pouvaient changer comme ça, là. Si la teranga sénégalaise change, c'est toi qui as changé à cause de cette teranga sénégalaise. Toi, quand on est au Gabon, tu ne voulais même pas mettre les pieds au Sénégal. Je t'ai tellement supplié de venir voir ma famille. Et tu m'as dit que tu ne m'accordes que 10 jours. Parce que tu ne peux pas laisser tes enfants là-bas, tout seul. Maintenant, tu me dis que tu ne pars pas. C'est toi qui as changé à cause de la teranga sénégalaise. Moi, je ne rentre pas. Tu rentres seul. Moi, j'ai découvert vidéo. Je ne rentre pas.
Tata, on passe à table. Allez-y. Ah oui, je comprends maintenant. Ce sont les plans de vidéo qui valent plus que tes enfants. En tout cas, Tata, nous on mange, les gens qui boudent là, ça leur regarde.